jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow na ngay dox wala na ngaa dof wala la dal ah booy saraxee kilo ceeb ngay saraxee kilo ah indi naa saako ceeb si kër gi rek ngay pasaree bu may ñëw léegi laa di yegg taalibe bi xool potam bii mu fekk fi kilo ceeb ngay saraxee yow xanaa ma bëgg rey ak réew bi fu mu toll nii. papa taalibe bi dafa ñëw fekk ma may sinap ma ne ko demal nga sarax sa bopp si saako bi. ah am na fulla rek la def waaw ku ñëw yàlla war nga ko demal saako ceeb baa ngi noonu demal sarax sa bopp boo neexee mu tibb 5 kilos sax yóbbu waaw ji ngay sinap bu la bëggee na la ñëw takk man maa sonn si sinap saa yoo xëyee soo sa yéree sinap waaw maquillage sinap taal sama courant bi rek te pasar rek sinap ngeen di wax si téléphone bi journée bi yëpp yaa sinap waaw na la takk bu la takkul ma may la keneen waaw moo fonton am na keneen ki tamit ki ngay njëkkoon ki baax nu mu tudd sax TikTok xaw ma man sa tur far yi man xaw ma tur lan lañ ay TikTok ay sinap rek nga xëy suba ba nga toog ak ñoom sa téléphone bii na takk. waaye yow papa sinap day nitam papa sinap du nit di. ay yéen sama papa mi moom seer la di. sinap du nit TikTok du nit. ah sañoo loolu sinap kay nit la sinap moom nit la parce que saa yoo xëyee fajar fi la lay gis nga taxaw journée bi yëpp sinap si xoolal lii sinap xoolal lee sinap xoolal lii ma bàyyi la di affaire xale la nga ne ma sinap du nit sinap kay nit la ndax sa jour moom ngay waxal fii bay guddi mëtt de samay dégg ngay wax ak sinap waaw nañu ñëw takk nag bu takkul keneen takk. papa sinap du nit application la yow papa sinap du nit papa bul wax loolu fenn di ma rusloo sinap du nit mën naa ko def nag yeneen nit gis ko. yow nga ni sinap du nit man de lii xaw ma fu mu koy waxee yow sinap sama courant bii xam ni chaque jour si ngay nekk di kërti may muñ noppi ni bis bu sinap tegee tànkam si digg kër gi ni day ñaan si ma tiire waale ko da nga yow sinap du nit sa wax jéeg sa wiñaaru nga nekkee yëpp ak sa maquillage chaque jour maquillé wu dem sëlmu si robinet bi maquillé wu sëlmu ndox facture ndox facture courant yëpp may xaar sinap da nga yow sinap du nit man ne yow suba boo xëyee mindaanu ji ngay wut yow te yow mbóot sax bu ñëwee ñaan seen naa la maye. papa man liggéeyu ma mbindaan de su ma xëyee daal liggéey kër gi yëpp naa ko liggéey nag. ma pare liggéey nag moom damay nekk sama téléphone ndax am naa abonné yu bëri. abonné yooyu sax man naa see am jëkkër. kon kay yow si na bu nekkul nit TikTok du nit TikTok moom itam nit waaw kon yow daal da ngay nekk si sa téléphone bii rek di wax kon yow est-ce que dofoo sax si diggante bi da ngaa dof dala xel laa lay yóbbu parce que xëy suba mu ngoon sa téléphone bi di wax yow kese waxoo kenn lii jaaxal na ma. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.